السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ين سما بك طالبي مريدي ين صبي خسيدي سن توباي ين خريتي وكان حقا علينا نصر المؤمنين ما يلين دنوي di len fatali di len soñi ci liggey bu mag bu tedd bi nga xamne télévision lampe fall té serigne aliou tune ne ca bobba dañ ko organisé won ci wér yi té diko def at mu ne ñu tan genn khassida diko waxtane borom xam xam di piri pirim kaw mañu xam seen kem katan ngir nit ñi man ci jariñu la cey bayte ñu bayiko borom ñu da ko def ci ad yi ad mu ne ñu jël genn khasida ren ji nak ñu jël khasida wa kana haqqan yalla def ñu xol xir gi ma xir ci serigne bi ak bëgg gi ma ko bëgg rek waye xol ni sama ñak solo tax ñu tanuma fété li mako ren lool nak mo waral sama kaddu yi ngir di ci soñi sama bokki talib yi nga xamne no bok ak djublu way yaakar na mourid yep bok bëgg xassidi waye amna ñu ci amul sago ñoo ñu ci amul sago nak fété wo xassidi ñom lay gëna soñi seen kem katan bu kenn japp ne dama jago gi khasside baye ga ca dess yi talibi mourid di def rek japp njabotuk serigne touba gep teral jappé len serigne bi xolé len serigne bi ta fété kenn non yi lay jëf khasside yi da ngay japp yépp fonk yépp bo mën ta jang yépp it lo mëna jang sa kem katan nga diko jang ci yi nga mëna jang ta am genn go fété wo diko muy sa khasside lolu teewul nga fonko ye ci dess ndax gu ci nek ak la tax señ bi def ko gu ci nek ak lamuy jariñ mel na ren nak wakana xan mum sama tawfiq man ci fetele giñ mako fetele ma bëggon nak mbolim ahlu qasida yépp nak ak fuñu mëna ne ci réew mi ñu bayiko xel wote bobu nak maa ngi ci jiital sama rak gisas ci man rek ta doyma muy sama jëwriñ joo xam ne lu mu mën a doon rek ma jël sama loxo di Serigne Hamsatou di ko jaarale ci moom mu jotalil ma ko mboolem kuréeli xaside yi ci réew mi yëpp ak jànkati xaside yi yëkkati ak yi durus wa atul buyota min abwabiha kon fofu ku fi dugg boko jaarale ci mom rek jaar nga ci buntu ba mën ko jotal ku melni Serigne Aliou Diop dayer muqaddamatul khidma yek kuril khasidi ci dess yeb Serigne Abdoulaye Hatoum Serigne Cheikh Abi Serigne Mustapha mom Serigne Mahamadan ñoo ñepp nga xamne ñi ngi jappale Serigne Hamsatou ak di liggéey ci khasside yi ci biir réew mi ci kurel yi ñoo ñepp mako jaar di Serigne Hamsatou rek dana aksi ci ñoom ci mbolem ñi yëngu ci khasside yi ci biir réew mi ci région yëpp leen soñi ci bis ba rek ñu teele bindu fexe ba dem fess ko del fexe ba fessal fa del ak yiw wo xamne barab ba bu mënon wax dana wax ni lim am ci yiw tay la ko ma sam jang fa lo xamne ci khasside musu ko am rawatina na khasside ko kana xan gi nga xamne mom lañuy motali kérok bis bobu kon nak ma ngi ñaan sama bokk yi nga xamne ño bokk serigne bi serigne bi baxenu bolena ci bopam ak bokk yi nga xamne no bokk ak bokk ak talibé yiñ bokkal doni talibé ñom ñep la bolé ñaan ñaan wote bi ñu andando koko ci man la set soulier la set soulier nga téla ñew ci barab ba si ses la kana lañ koy defé ala fess ñaan na sey Touba nak mom
ma bokk ñi fay jëk mak ñamay gungé té bala mu fa joggé mu jeex bañ yewé boba nak amna sëriñ ci bu mu leen di andil ci wakana xan bu ma leen digoon duma ko téla wax wa fofé nak lay léré inshallah kon ma ngi leen jox rendez-vous la sept soulier ci CCS Dakar ci baxuk señ bi ak yeen ma ndem ak dimbalam jërë ngeen jëf